delloo siyaar bu baax yaaram bëgg nañ la bu baax. naka bés bi. sant yàlla bu baax kay bés moom mën nañ wax ne bésu ngëneel la. waaw bésu ngëneel la bu baax a baax leelu di santaat suñu borom rek di jaajëfal Juuf yàlla mi nga xamante ne leer bi moo ko def si ñun ñu koy sant di ko gërëm bu baax daal ndax amaana bu nekk loolu moom gis nga ko dina demee neneen ndax am na gis nga ci luñ nekkoon di ko dund gëmoon ko lool mais yàlla ak moom daal gis nga moo tax ñu bàyyi lépp dund yàlla te yàlla rek tax waaw. ban secret moo nekk si bés bi ba ngeen bàyyi seen liggéey bàyyi seen lépp ñëw teewal Seydina Aliou. secret bi ne ci bés bi nag gis nga ko pour wax ko moom gis nga ko lu doy waar lay doon ndax dund la te buñ nee dund nag gis nga ko lu yaatu la dëgg-dëgg dund moo ne ci bés bi ngëneel li nga xamante ne gis nga ko da lay jëriñ àdduna ak alaaxira moo ne ci bés bi donte gis nga ko ñoo ngi ci àddina di si dox mais gis nga ko dañuy liggéeyal pour alaaxira mais gis nga lépp loo xamante ne jaam da koy ut ci àddina boo jaayante ci bés bi mën nga kaa am dëgg la nag lu naqaree dégg la mais looloo am gannaaw boo ko gëmee di ko jëfe ci ñun lool foofu lañ nekk moo tax lépp loo xamante ne gis nga ko am nañ ko dañ koy def si bés bi lépp loo xam ne am nañ ko suñu doole suñu am suñu mën-mën lépp dañ koy def si bés bi di jëm yàlla rek tax ndax gis nga ko fii mooy ndolleekaay bi daal fii mooy ndolleekaay bi bu wër a wër. seen diggante ak Seydina Aliou. suñu diggante ak Seydina Aliou nag gis nga ko lu yàgg la dëgg la moom waa Ñaaxar la ñun tamit waa Ñaaxar lañ mais gis nga ko suñu ndaw xamuñ ko woon biñ koy ràññee mooy gis nga bu mu commencé di woote lii nii baat bii nii ci lañ ko ràññee waaw ci lañ ko ràññee foofu lañ ko xamee gis nga grâce à suñu yaay jëwriñ yaay Aysatu moo jëriñu si leer bi daanaka gis nga ko ñëw soob ñu ñun cëpp bu ñëwee tamit ko waxee xam nga kaddu dëgg moom boo ko déggee rek gis nga ne nga xam ne lii dëgg la moo tax gis nga ko daanaka ñun ñëpp ñu fexe jaayante ba xam nga xamante ne moom la Seydina Aliou di woote waaw loolu la daal. ban satisfaction nga am ginnaaw bi ngeen wootee ñu wuy si leen. satisfaction totale lañ am waaw satisfaction totale même gis nga ko bu kenn ñëwul woon ñun li ñuy dund xam nañ ko sang bi luy def ci ñun xam nañ ko te yëg nañ ko bu bir loolu rek gis nga doy nañu même bu ñu gisul kenn sax loolu rek doy nañu ndax xam nañ démb am na lu ñu doon dund démb ak lu ñuy dund tey fi ngay toog sa ruq di bég mbégte boo xamante ne gis nga ko amul àpp doo xam fu muy jóge ak fu muy yem loolu rek doy na sëkk ak cant bu du dog. ndax mën nañu xaar As mu woote ay cant si këram. loolu moom gis nga ko ñun daal ay ab taalibe lañ waaw ab taalibe lañ gis nga ko ñoo ngi ci ronu sang bi waaw li ëllëg nag gis nga ko waaw suñu borom a xam.